probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. bàyyi nga ni toj naa fi yow kii de moo ko tëggal ëpp na yekk naa ko mele ngaan man kii dégg naa coono laa ilaha illa la dootu ko defati kii dey fu ma séenate day daw dama ko doon dóor sax nit ñee ma téye dama ko doon gaañ yow daal lépp lu ma naqareeti fii dama lay gis ci yow de bu la dara naqari yow tànk bii ngi dugg waaw tout va bien bu am lenn la naqari lépp maa ko ma dara restant bi nag nu muy demee loolu dinaa ko réglé dinaa ko rek déglu ma rek jox naa la leer li ci des dinaa ko rek la jox la ko yow na mokk rombox rek waaw dégg waaw tojal gis nga fu baan nii ma tëgg léegi bàyyi nga ni mën naa la ko wuy ma xam nga soo gisee ma lay wax naan la nit dafa war ni waaw kii moom lu muy xool xanaa jànkaan la dëkk kii yëg kii mu gën a garaaw ci àdduna maa leen gën a garaaw ñoom ñëpp takat xoolal dañ koo fat de dang may nax dañ koo fat yow daal kër gi jëkkër yaa ko dóor ba toj bopp bi dang may nax lay la kon yéen seen kër gaa ngi toj kër gaa ngi wii yéen seen kër gi maa koy réglé ba mu ñu muut waaye nag kaay ma wax la del libéré restant bi anam naa la ko jox soo ma joxul dama lay tëggal de sama daal ñëw ba yow boo may tuul guerre bi day këpp déet maa ngi ñëw bal du tàkk weeru koor nag nañ ne weeru koor nañ ne te kilifa nga te kilifa lu muy wax da koy def waxtu nga ak man ma wax ak yow nañ def yëfu góor kii bu duggee day wax demal damay soppeeku de doo soppeeku lépp laay rek li ma def ko ma sekk mën naa la koo def de damay ëlbati gàtt gi de day génn demal yi tamit nag nam la ko nekk tamit nag waaw kon seede restant bi dama koo soxla xam nga koor geeg yooyu damaa war nag def ndoxu yu baax affaire yooyu nag waaw wuy ma demal yaa ngi jantal nii ma sekkoon naa demal yow rek la nga lépp demal daa bari wax waay nekk bi dimbale leen ci ma taxaw wax ba sonn demal ki nga xam buy dugg di génn yëkkati gémmañam gi mais fii toj na de bii de nañu xam ni bàyyi maag ñoom ci biir kër gi laay tas Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. weeru koor gi moom bu ñëwee rek ndeysaan ñëpp daan tekki ay jàng rek nga dégg nga loolu ndeysaan weeru koor weeru ngëneel la yi tëj lépp yaa ngi toog non toog ma dama taxaw ay jëm a jaay tooy nawet bi yëpp sa kaw lay wàcc loxol addunaa ngi sa kanam loxol ngay jéem a jaay kën tey laay nekk kur dëbb la ba nga mokk rumbux yow li nga wax ndax yow li ma si problème yow la gàcce gi nga am
man gàcce la am. demal rek kër gaa ngi ni yaa ngi. xaaral man gàcce ma safuma. sama fu de ça xam naa ko xam naa yow amoo gàcce yow amoo looy rus. waaye di nga xam ni kaani ngay jaay nga xam ni kaani salaat nga. yow jëmb is sax man jëmb yow man faale wu ma la. faale wu. gis nga yàlla buy taw ngay foobeere ngay taw may foobeere ngay taw dama la def. ci loolu nga nekk. yow ma lijjantiwuma la. nekk ci kër gi defe ne yaa ŋànk kër gi. defe ne yaa téye kër gi di wadd di dal di tëb ci yow ma indi la ci kër gi sancal la ci kër gi yor la ci kër gi ba mu ñëw ma boole la ak moom. mu jël loxo tekki sa mbagg la ngay tiitaru. jommi nga dégg naa la. maa tey man de teyoo. sa jikko la xanaa xamoo yow man lijjantiwuma la. da nga ne mel. gis nga benn affaire yàlla bu def da mel ni kuy yàq. loolu la dal nag. billaay wallaay. loolu moo la dal nag. fii ici c'est chez moi. c'est kan. c'est chez moi. man ma neex laay def. maa fii ñëw akima ko. yow wàcc nga. waaw comme zéro. gis naa la ngay kaani ka di wex-wexlu yow doo kaani yow kaani salaat nga. kumba man lay wër. xoolal salaama ngi. yow kay wër xat kii xool lonkaat naa ko fu ma ko lonkoon. maa ko lonkoon nga lonkati ko. lonkaat naa ko ci yow bis nga bis booy daanu doo sol tubal. sa gaal bu rëy bii si gaal boobu. ma ko waxaat. sa gaal bu rëy bi. waaw ma ko waxaatee dinaa defal sa gaal bu rëy bi signal. réel da ngaa mi bañ. sa yow da nga xam ne waaye demal bu ma xool demal va là-bas. sorti bu ma xool demal. koo xam ni man baa bii la jël na ma sama kër gii fii maa ko moom de kër gii nii du kër Kumba du kër Sàmb kër ñoo ko bàyyi la lu ma neex laa ciy def yàlla bay def da lay avancer défenser du ma su lay def soof